Il y a beaucoup de cas d'accidents avec les motos. Moi, j'en ai assisté à 2 reprises. Donc, il faudra vraiment mettre des ralentisseurs de vitesse pour éviter les accidents. Il faut agir avant qu'il y ait des cas de mort. C'est extrêmement important. Jërëjëf. Honorable Cheikh Thioro Mbacké. Honorable Awa Seck se prépare. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le Président, maa ngi lay nuyu di nuyu sama mbokki honorable député yi fi nekk yépp di nuyu monsieur le ministre Serigne Cheikh Diba ak mbooleem sa membre gouvernement bi mu fa àndal di nuyu sëñ Abbas di ñaan gan gi suñu borom barkeel ko te may ko wér di jiital ci nuyu bi ak char bi Cheikh Mahamadul Muntaxa di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yépp di wax ne mën naa wax ci turu sénégalais yi ndax bu mu ñëwee fii sénégalais yi ñoo ma fi indi am naa sañ-sañu wax ne sénégalais yi kontaan nañ ci gouvernement premier ministre Ousmane Sonko ak président de la république Bassirou Diomaye Faye li tax ma soñ koo wax mooy li tax sénégalais yi wooteel leen mooy dëgg ak jub ak jubal ak jubbanti te gis nañ ne loolu yéen a ngi ci ndax bi ngeen ñëwee li ngeen njëkk a def mooy liñ yàgg a gëm ñun 14e législature bi ndax yàgg nañoo def ay séminaire ay nit duñu formé ci wàllu bitsi bi di ñu wax nañu bitsi bi du bitsi bu dëggu dañ koo tiriqué lu ne ñu wax ñu ko kenn ci ñi ñu doon formé sax tey gis naa ko ci kaw tur bi muy Abdou Karim Sock kon tey boo leen ñëwee liñ doon wax lépp ci 2022 ba 2024 ngeen ñëw confirmer ñu ko loolu dañuy xam ne Sénégalais yi jumuñu woon yéen bi ngeen ñëwee dañoo jàpp ne da ngeen a tegee ci jub ak jubal ak jubbante moo tax xelu Sénégalais yi dal ndax tey Touba gee ma dëkk mën naa la sànc assainissement mu ngi fa gëjee taxaw ma nga taxaw depuis 2022 benn liggéey boo xamante ni lu jëm ci wàllu assainissement ñu ngi ko doon liggéey amu fa bi ngeen ñëwee li ngeen njëkk a def mooy fay entreprise ya fa nekkoon di liggéey yépp ba mboolem sànc bu fa nekkoon te état bi amoon ko fa ma ngay démarrer waxuñu ren nawet bi Touba du taa wala du inondé mais xelu Touba yépp dal nañ ngir liggéey bu am solo bañ fay def te loolu jàpp naa ne liggéey bu tegee ci dëgg la keroog bi ma toogee ak ministre Yankhoba Diémé wax na ma ko ne ma autoroute Dakar Kaolack bi ñëwee dañoo toog wax ak entreprise bi ne ko contrat bi mënuñ koo bàyyi mu dem renégociation contrat yooyu jural na Sénégal 25 kilomètres de route yoo xam ne def nañ ko kon Sénégalais yi seen xel dal na bu baax a baax a baax di leen wax ne foofu lañ bëgg ngeen teg fa seen tànk di ñëw nag ci doléance ndax oto moom lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ci mënumaa tax fi wax ba eggal te du ma wax waa Touba daaw ci màggal gi monsieur le ministre Serigne Cheikh ministre de la santé muy Ibrahima Sy taxawoon na Touba ne hôpitaux yi nekk Touba dañ leen defal subvention 800 millions 800 millions yooyu nag waa Touba xaaroon nañ ko président de la république bi ñëw ci kanamu Cheikh Mamadou Mountakha waxaat na ko fa ndax bu ñu jàpp ne loolu loolee ni may waa Touba la mais dëkk boo xamante ni événement bañ fay woote jàpp naa ne bu passé aj Màkka gisuñ événement bu ko gën a rëy bu ñu nee dañuy defal subvention 800 millions jàpp naa ne tuuti na mais li muy tuuti it loolu diggee loo xam ne war ngeen ko respecté kon jàpp naa ne ren 800 millions yooyu war ngeen ko rattrapé ba pare yokk ko au lieu que 800 millions mu nekk 1 milliard ndax bu ñu ne 3 hôpital Touba rek loolu day tuuti ndax événement bi événement région de Diourbel la kon subvention boobu war nañoo fexe ba hôpital Lukke bi nekk Diourbel bokk ci district bi nekk Touba bokk ci kon loolu monsieur le ministre ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax ngeen jàppale ci waa Touba te waa Touba soxla nañ ko beneen bi ci toppaat tamit màggal gi mi ngi jub si donte def nañ CRD wax nañ jafe-jafe yi nga xamante ni route yu bon yi nekk Touba mi ngi koy jànkoonteel mais loolu bëgg nañ balaa màggal gi ngeen taxaw ci ndax événement la boo xamante ni li muy jural ci wàllu économie ci réew mi kenn xamul nu toll kon Touba soxla nañ ngeen baral jéego yi ci yoon yu bon yi nga xamante ni maa ngi fa te kenn amatul foo jaar kon loolu ñu ngi leen ci soññ di wax ngeen gën cee góorgóor kon daal ñun suñu xel dal na ndax équipe bu amee capitaine bu baax buy dem ci compétition ñëpp seen xel dinañ dal te ku gis premier ministre voyage bi mu def Siin kilifa yi gën a mag ci àdduna bi ni ñu koy teeroo ak li ñuy wax ci moom kon bojo yeeg bëy yi nekk ci saal yi di coow ñooñu taxu ñoo jóg ndax ku gis Tony Blair donte yàgg nañ ko xas mais bu waxee suñu njiit lu rafet dinañ ko rafetlu ak yeneen yi nit ak yeneen nit kon ñun suñu xel dal na suñu yaakaar gën naa dolliku
te li tax suñu yaakaar gën a dolli ko ku ci nekk ci gouvernement bi bu ñu jëlee sa jaar-jaar ak li la réew mi jaral dina tax suñu xel gën a dal kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a barkeel mottali seen yéene ci Sénégal mottali yaakaaru sénégalais yaakaar yi ñu am ci yéen ba yéene yi ngeen am bu ñu demee ba 2029 sénégalais yi xam ne li ngeen digg woon ak ñoom yéen yéene ci kon daal damay daanale benn doléance muy dëkk bu ñuy wax Ngay bokk ci commune département Mbacké am na village bu ñuy wax Yéri population ba fii ma waxee nii ñu ngi cotiser pour tabax benn poste de santé loolu nag maa ngi lay yóbbante ci ministre de la santé mu jàppale leen ci ndax ñooñu mérité woon nañ ko Abbas maa ngi lay yóbbante ci ministre de la justice garde des sceaux fii mooy waxee ni lu mat juróom-ñaar fukki sëriñ daara ñu ngi ci prison yi ci diggante tëjoo leen nag na leer gouvernement Macky Sall moo leen jàppoon mais nag ñooñu li leen jàpp ñu ci bëree bëri ay viol lañ leen jàppe te kenn ku ci am certificat médical amul kon ñooñu war nañoo xoolaat seen dossier ba jàppale leen bañ bàyyi leen ñu dellu seen kër asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf honorable Awa Seck honorable Abdourahmane Diouf mën nga waajal. man nga retirer sa carte dugalaat ko. Je vais donner au suivant en attendant qu'on trouve une solution. Donc, Abdourahmane Diouf, vous avez la parole. Bakary Diédhiou se prépare. Salaamaaleykum. Chers collègues, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le ministre, monsieur Abbas, monsieur le finance, maa ngi leen di nuyu.